ñi daan tappale nag ak tëdd mi dox dinañu yuuxu te dinañu gën a yuuxu parce que amuñu fi place. et ils ont fait des déclarations yoo xamante ni ñoom wax fa dëgg yàlla jàpp nañ ne kii bu ay pexeem sotti woon ñun xëy na ci kaso bi la ñuy dee c'est légitime ou pas. salaam gaay maa leen di jaar bu baax a baax El Malick Ndiaye la ñuy dem déglu ji El Malick Ndiaye moom bu nekkoon président sax du tax mu bàyyi quoi ndox du bàyyi yoonam sama gaay ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. ñi daan tappale nag ak tëdd mi dox dinañu yuuxu te dinañu gën a yuuxu parce que amuñu fi place xanaa ñu takku dem liggéeyee ba seen a ñaq toog mi dox tëdd mi dox duma fay l'impôt trouver ay girouettes yoo xamante ne nii foo waree fay 800 millions impôt nga jël benn 100 millions dem huiler système bi looloo fi jeex moo tax yuuxu yu bëri. sur un plan idéologique. non xaaral rek. léeg-léeg ñu nommé nit l'opinion dominante de Pastef encore une fois ne du ci dal ba xëy na dellu ginnaaw wala sax. mais loolu sant yàlla la. on a des garants du projet on fait 500 nominations ñu ne am na ci ñaar yoo xamante ne nii opinion publique dañ ko récuser notamment les partisans de Pastef dañ ko récuser pas parce que amuñu compétence mais dañ ko récuser mais non seulement dañu combattre et ils ont fait des déclarations yoo xamante ni ñoom wax fa dëgg yàlla jàpp nañ ne kii bu ay pexeem sotti woon ñun xëy na ci kaso bi la ñuy dee c'est légitime ou pas donc le plus important mooy. mais dépassé ngeen débat boobu avec d'autres parce que loolu mooy tax muy xaw Abdoulaye bu ñu yeggee ci Abdoulaye man par exemple sama niveau mën na ma jox ma baale keneen niveau mu baale président Ousmane Sonko baale ainsi de suite mais il faut dire les choses il y a un pari à réussir c'est de réconcilier les Sénégalais et réconciliation boobu dafa ànd ak vérité d'abord on a entamé un processus dinañ ci ñëw assister blessés yi assister les familles des victimes assister. mais on peut l'évoquer tout de suite. non dinañ ci ñëw xoola. oui loolu noonu yëpp ça rentre dans le cadre de la pacification. gis nga dafa am loo xam ne ñun réew mi dañoo fas yéenaa njabooti ñëpp ki ñu doon xeex ak ki ñu doon dóor balak ki ñu doon mënuñoo fexe ba duñ doon sénégalais mais loo gis processus la. yeggaguñu ci pandaw goo xam ne on a réussi à panser les blessures et à réconcilier les Sénégalais donc c'est normal am ñoo xam ne ñoo dund la ñu dund ca prison ba nga jël un prisonnier woo ko ba mu ñëw nga taal gaz toog ci cëram yépp ñor ki dund loolu da nga ko mën a wax loolu mu dugg ci boppam te am na nga jël prisonnier damm ay tànkam jël prisonnier mais li ñu def genre ay Pape Abdoulaye Touré après ñooñu doo leen comprendre bu fekkente ne am nañu yenn réaction yi vis-à-vis de koo xamante ne nii da doon encourager loolu moo tax il faut beaucoup relativiser parce que dañu bëgg defar suñu réew te defar réew boobu ñëpp ciy ànd am na ñu bañoon démb dañuy nangu tey xëy na bu seen pexe sotti woon du ñu nangu mais ñun on n'est pas dans une logique de dire qu'il y a un État et un Sénégal des patriotes ensuite il y a un Sénégal d'autres personnes c'est pas possible il y a un seul Sénégal avec des Sénégalais on va gouverner avec tout le monde on va gouverner pour tout le monde mais nag quand on choisit des postes de responsabilité d'abord dinañu fexe ba ñi tànn doon ñu compétent et je pense que ci côté boobu kenn duutuñu ci baaraam maintenant compétence plus engagement naturellement day primer ci kaw compétence sans engagement loolu mooy mbir mi la des que 2 personnes ci nomination yooyu noonu ñu fustiger ko mais ça c'est logique mais ñaata nit lañ nommé. mais est-ce que effet bi muy def évidemment foog ñu avancer mais. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa ngi leen di sant bu baax a baax xaw nañ gëj a dugal vidéo nag mais nekkoon ci affaire yi rek yéen a ma gën a xam sama gars yi ku seetaan vidéo bi abonné nga like nga partage vidéo bi tey El Malick Ndiaye lañ leen indiloon tey déglu ngeen vidéo ba mu jeex déglu ngeen li nga xam ne loola El Malick Ndiaye wax damay njëkkee fi El Malick Ndiaye commencé nee na tëdd muy dox dafay jeex toog muy dox dafay jeex te loolu tamit mooy dëgg quoi mooy dëgg xam ngeen li El Malick Ndiaye rek wax rek bu njëkk
gars yi daa woon liggéey de gars yi ay lijjanti lañ doon def demoon nañ sax ba naan xaalis duñ ko liggéey quoi dañ koy lijjanti gëmloo nañ ko jeunesse bi ba jeunesse bi dem ba gëm ne xaalis kenn du ko liggéey quoi dañ koy lijjanti ndax dañuy gis koo xam ne ku ci mel ni Farba Ngom ak yeneen gars yi da ngay gis koo xam ne amul benn métier benn poste mu ndaw rek la am ay milliards yu bëree bëri tout ñu xam fan la jëlee xaalis bu quoi ak ay journalistes yoo xam ne ak ay chef de presse yoo xam ne ñoom daal dañuy am xaalis facilement quoi dañuy am xaalis facilement sama gars yi xam ngeen ne liggéeyu journaliste yow mënoo si am ay milliards gis ngeen Madiambal Diagne instant bii nii milliardaire la ay suuf la am ay kër la am ay building la am fan la jëlee xaalis boobu noonu est-ce que nekkul tëdd muy dox ak nekk di santas gars yi quoi yow danga may defal lii mbaa ma bindal la lii ñoom noonu lañ doon joobee quoi ak Cheikh Yérim Seck déglu ngeen benn naar benn jour muy wax ci Cheikh Yérim Seck ku ko gën a nekk dóorkat amul quoi amul fan lan la liggéey quoi bu war a yor ay milliards quoi man loolu laa xamul Cheikh Yérim Seck yor na de ñaari journalistes yooyu noonu ñoo gënoon a jege Macky Sall te ñoom dañu gis ngeen bi Bassirou Diomaye Faye soogee ñëw dañu foogoon ne li xewoon ak Macky Sall mooy xew ak Bassirou Diomaye Faye doxeewul noonu doxeewul ay affaire chantage danga may defal lii par force mbaama bindale lii waxala lii ñoom ban genre wax bu ñaaw lañ waxaloon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mais taxul Bassirou Diomaye Faye xaw a dellu ginnaaw sax wala Ousmane Sonko xaw a dellu ginnaaw sax chaque jour ci logique boobu lañ nekk ñoom journaliste yooyu noonu chaque jour ci benn logique boobu lañ nekk moo tax li El Malick Ndiaye wax rek instant bii nii gars yi noonu doon ballu bii gouvernement bi soog a ñëw gars yi doon wax di bëri wax journaliste yooyu noonu est-ce que gëjoo leen dégg gars yooyu noonu wax gëj ngeen dégg Madiambal Diagne wax gëj ngeen dégg Cheikh Yérim Seck wax ndax dañ bëggoon a profito làmb nañ dóor affaire yu dëgër ci ñoom këj après ñu dem wuti leneen quoi wuti leneen luñ def nañ concentré wu ci seen liggéey boobu noonu jéem a wuti leneen luñ def quoi ndax ak gouvernement bi moom caaxaan jeex na quoi tëdd muy dox wala di fenaan nit muy dox loolu jeex na quoi amatu fi léegi dañuy ñëw ci li El Malick Ndiaye mujjee wax El Malick Ndiaye nee na journaliste bi daf ko laaj na ko yenn saa yi ñun dañuy gis ngeen nommé nit waa Pastef yi wala peuple bi commencé génn di kaas naan lan moo tax ñu nommé diw lan moo tax ñu nommé diw El Malick Ndiaye nag daf ko wax lu leer quoi dana ko loolu day wane ne loolu sant yàlla lu quoi ndax loolu day wane ne projet bi am na ñu koy aar ba léegi nii te ñooñu noonu doon ko aar jógewuñ fi ñoo ngi fi chaque jour ñoo ngi fi loolu la ko El Malick Ndiaye wax quoi teguñ ko fenn fudul ñii nii buñ sañoon yéen da ngeen di dee ci kaso bi buñ sañoon yéen doo leen sax nekk fii naan da ngeen di jiite loolu mooy dëgg quoi am na ñoo xam ne fan nañ leen fii nii ñoom buñ sañoon billaay walaay Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye du sax jege pouvoir bi te ñoom ñooñu noonu am na ci ñoo xam ne fal nañ leen loolu la ñuy kaas nag loolu la ñuy kaas gis ngeen boo leen gisee ñuy kaas rek loolu la quoi am na ñoo xam buñ sañoon Sonko day dee léegi am na ñoo xam Bassirou Diomaye Faye buñ sañoon Bassirou Diomaye Faye day dee léegi léegi ñooñ noonu lan moo tax ñu jël leen li leen jéem a dugal ci gouvernement bi pour ñuy liggéeyal Sénégal quoi te ñooñ noonu ay nit ñu bon lañ bëgguñu Sonko bëgguñu Diomaye bëgguñu Sénégal baax quoi ndax ñoom ñoo doon encouragé Macky Sall ci li nga xam ne loolu la doon def jàppal tëjal réyal defal lii Sonko ku bon la Sonko du jullit ñoom ñoo ko doon wax quoi instant bii nii ñoom Sonko ñëw ñoom ñu ñàkk seen jom ñëwaat naan dañuy bëgg a ànd ak ñoom quoi man loolu moo ma gën a métti man ñooñu bu ñu amoon jom est-ce que ñoom danañ sax ñëw naan dañuy jéem a jegu Sonko wala Bassirou Diomaye Faye mais yàlla baax na jegeem ñoom baale nañ Sonko baale na Bassirou Diomaye Faye baale ñoom nee nañ baale nañ mais li ñu yor Sénégal foog ñu fay ko Sénégal ñu fi rey ak ñi fi tëj ñi ñu dunduloo injustice boo xam ne kenn mën a la wax dayo bi affaire yooyu noonu loolu moom foog ñu fay ko quoi foog ñu fay ko loolu dafa leer gars yi bëggee naa leen bu baax a baax sama gars yi leen wax ngeen di abonné chaque jour di liker di partager waaw fan yi yëpp def na 15 jours tey dugaluñ vidéo mais sama gars yi ñëwaat nañ ak doole abonné leen di liker